Quran dafa am yu ñu séq ak moom yoo xam ne soo ca taxaw rek da ngay bokk ci ñi dagg alquran. julit bu mën a xëy suba ba ngoon jàngul alquran. lu mu feebar feebar ñu ne ni na mos ñaari kudd rek waaw mosal. dañu jàngi alquran wax yàlla bi doon am kemtaan bari dalool ñu koy tataan ay wam di baawan dawal lu gaaw ngir jàngi ko jéemal de moom ba bëgg ko ku koy jàng te jëfe ko alquran bi ramb ko tere bi moom amul grève amul manga jëlal retraite jàngaleel yow ba bikk ak peel sa biir bambeel yi wi teew tere bi moom amul grève amul manga jëlal retraite jàngaleel yow ba bikk ak peel sa biir bambeel yi wi teew bëgg naa nit ngir téere bi bëgg nañ ma ndax Qur'aan yi yàlla def sama biir xel bi may feexal xoolu jullit ñi kemtaan yi ne ci téere bi yem naa ñi koy jéema firi yenn saay nga laal ci aaya yi mu mel ni tay ji la wàcci yi ci ne bari na lool moo tax jullit demal nga xool benn xaraf am fukki yool moo gën nga naan ëllëgu doom xam nga ni lii fi la di yam nga jël sa doom ne ko fa am Quran dara ndax ëllëgam fàtte Quran am nay fayam mooy fekk ku kenn mësta xam def ko mu doon ku ñëpp xam ci benn bis mu tekki tam nga xam ne buur moo yore am yawmal qiyaam ak alquran bis boobu moo jarambaran docteur ala manul quran fatiha sax manu ko naan bis boobu buur bi naan ca kaw ahlul quran dem leen ca kaw ngay taari rek di jëm ca kaw booba docteur di nga kaw bis boobu buur bi naan ca kaw ahlul quran dem leen ca kaw ngay taari rek di jëm ca kaw booba docteur di nga kaw yaa rabbi ñun ñoo ngi lay ñaan nga def ñu nitu alquran may ñu lu ne ci alquran ñu def lu rëy ngir alquran ñi may dégg ak ñi ma déggut seen doom yi na ngeen leen yóbbu ñu dem jàngi alxuraan sonn ngeen lool ci ñu jàngi àddina waajal ngeen leen lool